suuratul a'la ku gëna kawe ki bismillahir rahmanir rahim ci turu yàlla yërëmaakoon bi jaglewaakoon bi sabbih isma rabbikal a'la nanga sàbbaalal sa turu boroom ku gëna kawe ki alladhi khalaqa fasawwa ki nga xam ne moo bind te yemale walladhi qaddara fahada tey ki nga xam ne mooy dogal tey ginde والذي أخرج المرعى tey ki nga xam ne mooy génne ñax mi jur gi for فجعله غثاء أحوى mu def ko nag muy mboob mu ñuul سنقرئك فلا تنسى dinanu la jàngal alxuraan te doo ko fàtte إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ludul la soob yàlla wér na ne moom moo xam lu feeñ li ak lu nëbbu li ونيسرك لليسرى te dinanu la yombalal jëm ci yombal فذكر إن نفعت الذكرى kon nangay fàttali ndéem fàttali bi jëriñ na سيذكر من يخشى dina fàttaliku ki ragal yàlla ويتجنبها الأشقى te dina ko moytu ku gëna texeediki الذي يصلى النار الكبرى ki nga xam ne day tàbbi ci safara si gëna rëy ثم لا يموت فيها ولا يحيا topp du fa dund te du fa dee قد أفلح من تزكى texe na kay ki sellal وذكر اسم ربه فصلى tey fàttaliku di tudd turu boroomam tey julli بل تؤثرون الحياة الدنيا waaye dangeen gënale dundu àddina si والآخرة خير وأبقى te àllaaxira jee gën te mooy des إن هذا لفي الصحف الأولى wér na ne lii nekk na ci téere yu jëkk yi صحف إبراهيم وموسى téerey Ibrahima ak Muusa